gambar. Li nga xamne mo ñu fi tewlo tay muy pavage bi nga xamne dañ la ko demandé won depuis l'année dernière muy entre la grande mosquée et la grande route te yalla dogal mu sorti ñu ñu nek ci koñ bi kontane nañu bëg nañu te ñoo nga lay ñaanal te inshallah dañ lay fal ben te li commencement la grand projet bi moy marché bu mag bi marché bi Ce qu'on a indiqué aujourd'hui, c'est l'inauguration, la réception au pavage. Ce qui est dans le projet, c'est surtout ce qu'on sait de faire bénéficier. Parce qu'il y a une restructuration. Si la restructuration est faite, il y a un recensement de 2 mètres qui est en train de faire. Mais je ne sais pas si on a fait ça. Parce que quand on est venu, on a fait ça, on a créé une maire. Pour la restructuration, il y a des mètres qui est ñu daali def recensement ñu gis nako bo leen démé féray tali jallu bi ci ak tali terrain bi ak tali bi ño bokk ben donc tay recevoir nañ bi di ngeen gis ci ay semaine yu néw dañu dem recevoir yeneen ñaari tali li ci am solo nak ci ay réalisation projet moy limay wax li baxul moy ñu recenser 10 né 10 ci dara defo ci waye bu ñu recenser 5 ñu né 3 yi def ni dess na 2 la ci am solo moy dewe ñu uti lañuy mortalé yenen ñaari tali donc ci loolu lañu nekk la ci dess yalla naka yalla mortali donc dana féliciter bu baaxa baax taxawayu élu en 3 bu mané conseiller en 3 ci bir conseil municipal daf ci am lo xamantene bi ñuy defal ligéyu municipalité planification la do jéki jéki tok rek na lañu bëgg def dédé Ousseynou wax naka légui ku xol en 3 nga défar ay bédd bëgg bayyi marché bi ni mu mel amna lu dess té xamna bu baaxa baax marché bi na mu yité wa en 3 lolo tax conseil municipal mobiliser 160 millions pour jënd ñaari kërru 1000 mètres carrés té 1000 mètres carrés yoyu 1000 mètres carrés yoyu lañ ci djublu moy défar la nga xamné moy centre commercial mënon na dem wax sax né dañuy restructurer wat la nga xamné moy en 3 wala mané dañuy défarat la nga xamné moy occupation espace public bu en 3 parce que mbedd mi bes buñu téggé lépp luy activité dougal ko ci bir centre commercial def ben aménagement ragal nané en 3 bu boba ben duko dakk ci quartier té lolu moy li nga xamné tay moy suñu mbébé lolu moy suñu ambition motax imam ñi ñi di suñu kilifa yi na ngeen ñu ñaanal benen bu ci dess dafa am centre commercial ak dañ ko wara gérer centre commercial bi liñ ci djublu du li nga xamne mom ngeen di gis promoteur yi di def da ngay gis promoteur bu ñew tabax centre commercial ñu ñew inaugurer parce que lolu aussi dafa bari ci Sénégal mais dafa am li ci souf lo xamantene kenn duko wax buñ ko inaugurer promoteur da fay jaay ay cantine ñi 14 millions ñi 9 millions ñi 8 millions ñun dafu ñu lolu bes buñu ubbé centre commercial dañ koy loué jox ko wa doomu dekk bi te buñu né location waxuñu location wu nga tok amé sa cantine signé contrat ñu takal la bat ci put né la fin du mois bu joté war nga fay 200 000 300 000 dédé patrimoine au mairie bi la té location bi amna lo xamantene buñ koy def da fay doon lo xamantene du doon choono ci ñi nga xamné ño ci nekk di ci liggéey donc lolu aussi ñu mën ci bayyi xal lañuy wax ci terrain football bi ay promoteur ñëwon nañ ci néna ñu bo lañu joxé terrain bi ñu tabaxal leen ñu signé contrat ñu versé leen temps dédé dañu tok tay tabax suñu terrain momal ko suñu bop doomu yarax bu soxla ñu jox ko jox ko ci location bo xamantene du ko dikké dara du ko indil choono di encourager bu baaxa baax li nga xamné moy dynamique biñ fi fekk ndaxte lepp lo xamantene lu ñuy defandoo la buñ ko songondo di xalaatando di wéccante xalaat ak yi fi dana yom donc ñu ngi leen di sante yeen wa en 3 kenn ku ne ci taxawayam di encourager maretu jeureujeuf yeen ak ndey fatou gis nañu li nga xamne moy yene bi ak lepp lo xamanteni la wa ak groupe nop sa jëkkeur donc ñi ngi sante ñom ci gëreñ ñal jeureugen jëf